شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dañuy wéel waxtaanu démb wa te aju woon ci ñàkk solog àdduna. bokk yi, daray àdduna lu mu rëy rëy jërul daray alaaxira lu mu tuuti tuuti. moo tax xakim ba waxoon ne addunya laa tastaxiqu almunafasata ida naafasaka annaasu ala addunya fatrukha lahum wa in naafasaka annaasu ala alaaxirati fakun anta asbaqahum fa inna allaha yucti addunya liman yuxibu wa man laa yuxibu wala yucti alaaxirata illa liman yuxibu. mu ne àdduna yeyoowut njëkkante. bu nit ñi di njëkkanteeg yow ci àdduna bàyyee leen ko. bu ñuy njëkkanteeg yow nag ci àllaaxira na nga leen raw. mu ne yàlla dina may àdduna ku ko soxla ak ku ko soxlawut, waaye du may mukk àllaaxira lu dut ki ko soxla. bokk yi, àdduna jërul rawante, jërul ëppalante, jërul dàqe bay daanu. xalaatal ci borom alal yu bari yi fi nekkoon ak seeni kër yu rëy, seeni oto yu bari te rafet, seeni jongama yu taaru. xalaatal buur yi fi nekkoon ak seeni ngóor yuñ jàppoon ne du jeex mukk ak seen doole ju bari. xalaatal ci borom daraja yi fi doon kawe kawelu. tey ji ñooñu ñépp ana fu ñu mujj? ci biir suuf rekk, ñépp di dox seen kaw. loo fi mën a ëpplante ba jàpp ne doo jeexal, bés dina ñëw nga wéet foo xam ne di nga rëccu loo ko doon amee, muy sa bàmmeel. daraja joo fi mën a am bay kawe kawelu, bés dina ñëw ña la doon yëkkati ci boppam ñoo lay dugal ci mpax di la sotti suuf soo daawul nangu mu taq la fenn. loo barile barile doole ba jàpp ne dara tawu la, bés dina ñëw lépp dañ la koy defal ndax ñàkk mënalati sa bopp dara. kooko foogewul, kooko musta fooge mooy lañee saw yaram di la sang ba dugal la sa bàmmeel. waaw, ana la la taxoon di kërti kërti bay fàtte ndigali yàlla yi, bay fàtte àllaaxira, di ci daw guddeeg bëccëg? fu mu mujj tey? muy alal ji di soxna yi, ci yeneeni loxo lañuy mujj. fa nga nekk, ana lu la fa yooyu yépp jariñ? dara. lañu jël ca alal ja laxase la ko ci diir bu gàtt, léppay daldi seey. muy juróom-ñaari mètre perkal yi. njaboot gi tamit lu ñu la bëgg-bëgg kenn xalaatu la fa wettali. daraja ji ngay xëccoo, ndax xalaatoo ne ci yeneeni loxo la jóge ba tàbb ci sa yos?
ana ca kam jóge woon ay sax a koy caxat-caxatee te ña ko doon dar duñ ci man dara. ndax xalaat nga ne fa ngay mujj yow tamit mu daldi tàbbi ci yeneeni loxo? kon àdduna ku koy xëccoog yow bàyyee ko ndax waraa kon rekk la. fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. àdduna ku ne la ko yàlla mën a teg ci loxoom, ki ko bëgg ak ki ko bëggut, waaye àllaaxira ki ko bëgg dong def ko yitteem la ko yàlla di jox. moo tax ñuy wax naan loo mën a am boo génnee gis yéefar bu la ko ëppale ba mu des ak njub, te ak njub rekk lay jariñ sa bàmmeel, moom rekk lay jariñ sa àllaaxira. mbokk yi, coono topp yàlla lu mu metti metti bu la yàlla fayee nga fàtte ko. bànneexum mooy yàlla lu mu neex neex bu la ci yàlla di mbugal nga fàtte neexaay ba. kon nanu nekk ci li neex yàlla te bañ a gestu leneen lu dul yàlla, te di ko fàttaliku moom sun borom subhanahu wa ta'ala waxtu wu ne, ndax xalaat ko ak di ko fàttaliku mooy dalal sunu àdduna di ko teeyal, di ñu may njëggalam ëllëg, te ñu bàyyee yàlla ki mbindeefam te xam ne lu yàgg-yàgg dinañu fi toxoo. nañuy jëfu yiw te lu mu tuuti tuuti bu ñu ko xeeb, ndax xamuñu ci sun jan jëf lañu yàlla di tàbbale àjjana. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.